أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi zawjatan wa tamkin. Ñi ngi ñuy ñop di len ziyarat, di len bal aq, di len balu aq. Ñaan Yalla suñu borom bo lañu jéggal. Ñaanal sëriñ bi Yalla yaa ko tuuré mo. Ak Al-Qur'an Karim. Kon ñu fasiyene motali sar biñ nekkon di suratul hujurat. Ci tambali ga waxon nañ len sar bi ni ko sunu borom teurele ci ayat yi ci ñew. Kon ci mujjuk sar bi sunu borom mi ngi ci wax ak arab yoy nga xamne dañu ndortal ne ñom gëm mom ci lamiñ rek la yam gëm al iman kalima tuqalu bil lisan ñu lu lañ ndortal ñu ñew di ñax yenenbi sallallahu alaihi wasallam ci gëm gogu ñu ñort na ñom mi ngi ci ñom sun borom nak di len leral lan moy haqiqatul iman lan moy deug deug gëm ak lan moy haqiqatul islam ak sartay julit bi nga xamne julit bu mat la moy iman kamil mi ngi ci mom ta koku moy ki nga xamne bolé na iman bolé ikhlas bolé di jihad ci yoon yalla bolé ko ak al amal as salih moy di jëf lu bax motax mu ñoon innamal mu'minuna. Kon ayete bi sun borom mu ni innamal mu'minuna dal ñi gëm yalla mu innama mom da fay hasr moy da fay tak wax nañ ko kër bien innamal mu'minuna ikhwa kon jullit ñi kep ñoy ay mbokk kon fitimi da fay tak wax ji innamal mu'minuna dal ñi nga xamne gëm nañ yalla allazeena moy ñi nga xamne aamano gëm nañ billahi ci yalla wa rasulih ak ndawam la kon ñi gëm yalla ak ndawam la ñun kep ñun la iman nek ci ñom waye la arab yi nga xamne dañoy ñëw naan aamanna yalla ne lan waxal wax muhammad ne ko qul lam tu'minu dedet gëmu len gëm ñi ko def moy ñi nga xamne gëm nañ yalla gëm ndawam li lim ci jublu moy ñi nga xamne gëm nañ yalla te deugul wote gëm yalla ci ñom mo ñi nga xamne deugul nañ yalla
deugal nañ ne yalla lu am la deugal nañ amuk yalla gi deugal rasulullah te moy yent bi yalla yoni ci ñom ñoo ñoo ñi nga xamne saxalal nañ yalla ci kennam ga saxalal nañ yalla ne yalla kenn la ñu ko saxalale bopam allah ahad saxalal yenent bi risala gi nga sunu borom jox te moy alquran and ci kulutu gi sax nak and ci kulutu gi sax deugal ne yalla kenn la yenent bi limu indi yalla ko ko jox am ci kulutu amun ci ben luñ ci sik saka and ci gem gu mat seuk neena ñoy way gem yi kon innamal mu'minuna dal way gem yi allazeena moy ñinga xamne amano gem nañ billahi ci yalla wa rasulih ak loom la suma lam yartabu top sikku wuñ nak moy sik saka wuñ mam ginaaw bañ gemé yalla gem yenente bi ba paré mam amuñ luñ ci sik saka wuñ deng wuñ ci seen gem gogo li fi nek kay moy dañ ko saxal ci deugal ak koluté mo defé ñoñ ñoy ñi gem ba paré yamu ci ñoñ yamu ci lol dé yalla nga melal melokanu ki gem mo wax la ben melo ci yoy moy gem yalla gem yenente bi ba faré nak ñak ci sik saka mu tek ci nak wa jahadu ñu jihad bi am walihim ci sen alal wa anfusihim ak ci sen bakkan fi sabilillah ci yoni yalla ñoñu duñu yam ci gum yalla gum yenente bi yam ci bañ ci sik saka way dañuy jël sen alal ak sen bop yep ñu tax ko yenente bi sallallahu alaihi wasallam am nga ñoom dañu jibulu rek ñew naan amanna su mbaram jeex na nak mu'min deug moy ki day gëm yalla gëm yenente bi te du ci sik saka ba pare day jël bopam ak alalam yépp ñew jébal ko yalla yoonu yalla dañuy moy ñi nga xamne dañuy jël seen alal jël seen bakkan def ko ci yoonu yalla ngir sakku ngeermal suñu borom yalla mo ne ulay ko yoyele gaay de hum ñum sadiquna ñoy way deggal yi gaay yoy de ñoy ñi nga xamne ñom buñu wote woné gëm nañ yalla lañ wax deggal أولئك الذين صدقوا في ادعاء الإيمان ñoñ ñoy ñi deugal ci wote wo ak gëm gis nga melokan bu mujju bi suñu borom melale ñi nga xamne dañoo gëm ndax so xone ci ay bi suñu borom merlal na al mu'min al kamil bi thalathati awsafin mo ci ñett melokan nga xamne nit ki julli ngir mu nek mu'min kamil nga xamne iman kamil mi nga ci mom il faut ñett melo yep da koy melokan bu ñett yu moy atasdiqul jazim billahi wa rasulih mo day deugal gu dogu ci yalla ak yenen tibi deugal ne yalla la ndax ñi yalla di waxal kat dañu gëmun yalla yu bari yu bokkat ak yalla mi yalla ndax la tak usa ak manata ñepp ay yalla lañ won ak yenen yu bare dañ wax ne sidna umar ne jamono dan na tok bam yag mu retan ne bam yag mu joy buñ ko laaje ñaari liko waral muni bu xalaataté kërëm bi mi sul doom bu jigen di gas ba souci mi waq ci pax mi tak ci sikinam doom ji diko ko fompal ko faxasal ba bax ma pare mu jël dom ji fekk andak mom ba ci all bi jël ko duggal ci bir pax ma sul ndax lolu arabiy dañ ko don def wa idha bushira aduhum bil unsha zalla wa tahu muswaddan wa huwa kazim ñom ku ci amane dom bu jigen dalay nakari lol ndax dañ nan gatch rek la lay jural ndax mën ta dem xex mën la jural dalay ngeenel waaw lolu say ko xalaatan rek lay joy say ko xalaatan day joy waye sayu xalaté li sunu borom li yenen ci wax ne al islam yajibu ma qablahu am l'islam ginaaw bu mu ñewé lu ko jitu won lepp la koy effacer ci ñaawteef rek mu retan waaw kon lool lañ ci yoy lañ nekkon ñam arab yu yag ba moy am xërem yu bari bu amé dom bu jigen diko ray yoy lañ dan dund ak nan sangarak ak mbolam xéetu lu bon ay deg kon melokan bu ñëk bi
moy deugal deugal gu dogu deugal gu dogu ndax neen nañ ca kaaba ga rek amon nañ fa ñett témir yalla ak juroom ben fukk waaw kaaba ga amon nañ fa ñett témir yalla ak juroom ben fukk lool yalla yu bari won la waaw ko motax yalla di wax na tasdiqul jazim billahi wa rasulihi maam deugal deugal gu dogu ci yalla ak ndawam li waaw nga deugal ne yalla kenn la allah ahad ki timir muhammad mi nga xamne doomu abdullah la deug la sen kanam la juddo dib girim dayam fatu bala muy juddu yaayam amul doole sen mbokk la yena ko yar waye nak ngeen deugal li mu ñow wote donte ay bayam ngeen ñepp ci yeen waye yalla ko ko yonni ko defé nak lolit am yalla am ñi mi waxal da am xala buñ tollon ak yegin buñ don dundé ak yenen tibi motax yalla di wax ak ñom ñi mi wax ak ñom waaw ndax amna lu bari lu yalla am lu lambo won ci munasaba bi moy ci contexte bi ba tax sunu borom di wax ak ñom ni ndax xamna ñi mi waxal ñuñ doon xeb nañ ko ben barki dembu la fi judd xeb nañ ko bi mi judd amul baye xeb nañ ko amul dara ak yu deme non amul nañ ay xërem yuñ gëmon yoyep borom da koy soorale ci contexte bi mi wax ak ñom motax mi wax ak ñom ni kon ñi gëm deug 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 dal moy ñi nga xamne deugal nañ deugal gu dogu ci yalla ak yenen tibi bu ñaarel bi ci melokan ko gëm moy adamu shakk wal irtiyab waaw yena buñ deugale ba fa nak amuñ lenn lu ñuy sik saka waaw dañuy gëm ne waaw yalla moy deug yalla miñ gëm moy yalla miñ wara gëm waaw yenen tibi wo len pour ñu gëm ko yalla ko yoni amu luñ ci sik saka bu ñettel ba nak moy al jihad bil mal wal nafs moy jël sen alal ak sen bop jox ko ci yoon yalla su borom xamne fa man jamaa hadhihi al awsaf huwa al mu'min al salih mam ñett melo yi kuko boole kum dajé ci yow kok moy al mu'min al salih ni wax na al murid al salih kon bo nekké mu'min salih rek boba man nga nekkalé murid al salih deugal yalla ak yenenbi mo ci daralo ci sik saka fa jël sa alal ak sa bop yépp jox ko yalla ak yenenbi ci yoon yalla wala xé kok moy al mu'min al salih ko def ana seigne touba yi wax mourid salih boba do ngo ci laylatul haqba mo yeen fa salam bi mi tambale wote wa quraishi diko khatal mo ngi andal da nan def bu mawsimul hajj joté moy bu nit ñi aji sé ma jamono aji bu joté day dem ci ujaaji di len wo ci diina ji ndax bobu ñi ko gëm ba réguñ ta amuñ doole ndëk nako def ci mina juroom ben nit gëm ko ci wa medina ñoñu bañ démé ci deewen sa bañ ñew andat ak yeneen juroom ben muy fuk ak ñaar ñu tuddé ko bay'atuna haqba al-ula ci mina mu jaayante ak ñom ñoñu ci deewenaar sa bañ ñew indi juroom ñaar fukki nit ak juroom juroom ñaar fuk ak ñett ci ay goor ak ñaari jigeen muy juroom ñaar fuk ak juroom bay'atul haqba ash-shaniya sunu borom yenenbi sallallahu alayhi wasallam dal di len wo ci l'islam ñu jaayante ak mom dal di koy nangul waye ci guddi gogo ki ñu abdullah ibn rawaha ta ci ñom la bok bi ñi jaayante ak yenenbi da ko wax ne ko sartalal yalla lu la neex ci ñun danañ ko nangul sartalal sa bop lu la neex ci ñun danañ ko nangul yenenbi ne limay sartalal yalla moy ngeen jaamu ko ta bañ ko bokal ak dara limay shartalal sama bop nak moy ngeen arma al sama alal comme ni ngeen di aré sen bop di ko aré sen alal ñu ne ko lolu buñ ko défé luñ ci am muni aljana aljana ngeen ci am ñu ne ko ha rabbi hal bay'u njaayante mom de njaay mu am bénéfice la kon nak la nakhilu wala nastaqilu duñu xacc duñu sako xacc tax sun borom wacce ni inna lastara min al mu'minina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul anna lahumul janna wa nga xamne kon iman lu jafé la sidna usman da cey joxe ay jangat ay jangale yu am solo ci iman wala len ci melokan iman tamoy bu mujji bi tamoy jël sa alal ak sa bop joxe ko ci yoonu yalla mu am ñett histoire yo xamne don tali sidna usman ma am ay jangalem upp na lolo ay iswaram yo xamne dañ ci mëna jëriñu ci digëntam ak yenen tibi ak jaayantam ak yenen tibi ëpp na loolu waye ñett rek doyna jangat ci ñëk moy daam lu ñu tuddé jaysul usra
jaysul asra maam armé bu xex bu jafé la yenen tibi don wadjal ndax bobu amul dara lum ko wadjalé wara dajé ak romain yi ñom bobu am nañ lu tollok ñeen fukki jooni yi soldat te julli ñi liñ am matul lolu sen waccay nek lu jafé sirno ousmane jël alal ju bare lim amon ci alal yépp ñew fekk yentib fi kërëm fim tok dal ko koy jorol jox ko ngir mu wajalé ko xaré boko ci yentib sallallahu alayhi wasallam da xanan ma darra usman ma fa'ala ba'da al-yawmi usman lum defati tay yalla duko ci top may ba yalla kon lolu koku iman mi ngi ci mom ndax bu amutal iman du def lolu benen bi ci top moy ci madina liko jégué amna luñ don tuddé bi'rul ruma ab ten la won bo xamné ab yahud moko mom ndox ma neexon lol julit ñi ndox jafé won len yent salam mebet ne ten bi de julit bu ko jënd garantir na la nanu way ci aljana sirna usman ñu wax ak yahud bi ngir ne ko nako jaay ten bobu munuko jaay ten bepp way man nako jaay xaj mu jaay ko xaju ten bi bam ko jaay xaju ten bi sirna usman nako ndax dañ koy xaj ci digg bi wala bok damay ro tay nga ro suba yahud bi nako duñ ko xaj ci digg bi da ngay rot tay mo rot suba sayyidna usman bis bu mu ayé ci la julli ñi di ñew ci ten ba di rot yahud bu ayé mom kassa moy rot wa yahud bi dem bam yag mënta gérer julli ñi rot gañ fay rot mu ne usman kayama jaara li ci dess amna xaj bu ñëk gi fukk jooné ak ñaar ci ay dërëm ci jamono jojja la ko jaayé xaj bu mujju mu jaay ko juroom ñaar juroom ñetti jooné dërëm mu daldi mujju mom ten bi yëpp daldi koy jël jox ko addé yenenbi sallallahu alayhi wasallam ben bi ci top mo ci jamono ay sidna abou bakkar radiyallahu anhu sidna usman dañu nekkon ci jamono ay bekor dundu amul ni ñak lol am ñeegum mu ñew muy marchandise mo xamne ko wuti won ci biti dal di ñew nekk lu bari commerçant yi dekké medina biñu jégué né ñeegu sidna usman mi ñew na ñom ñep ñu daw wutal ci ko ku nek ne ko lo doon jaye fukk man na la ci tegal ñaar muy fukk ak ñaar muy amna ko fay lu upp lolo ñu ne kon lo doon jaye fukk man la ci tegal juroom mu ne amna ko fay lu upp lolo ñi yok rek lu ñu yok rek mu ne amna ko fay lu upp lolo ñu ne ko ah kan mo wara fay lu upp lolo te ñun ñi dong ñofi nek ci mid ni ay commerçant ta xamanté nañ muy len yalla wama ang fa yalla wax na ci alquran ne ma am lepp lu ngeen dundale ma def ko ma ful ko muy fuk amnako ay waxte ci suratul baqara imam lepp lu ngeen dundale nako ful muy fuk dem bam yag mo ne wallahu da'ifu liman yasha yalla sa dana ful lu upp fuk ha kon jox nako julit ni di jël marchandise momu dal di koy seddelé julit ni kon lolu moy iman motax sunu borom wax len ne innamal mu'minuna dal ñi gëm yalla allazina moy ñi nga xamne amuno gëm nañ billahi ci yalla wa rasulih ak ndawam la wajahadu ñu jihad bi amwalihim ci seen alal wa anfusihim ak seen bakkan fi sabilillahi ci yoonu yalla ulay ko yele gay hum ñu as-sadiqun ñoy ñu deggal yalla wax yeen ci bi nako khul waxal ya muhammad atuallimuna ndax da ngeen di xamal allah yalla bi dinakum ci seen ak amuk diine am ngeen am diin mam iman mi ngi ci seen xol ndax lool yalla ngeen koy xamal lool yalla ngeen koy xamal kon al istifham lil inkar wa tawbih yalla mi ngi len di am lolou nekul yalla ngeen koy xamal am laaj bi yalla weddi na len yalla du kuñuy xamal ndax mom mo xam lepp ko xam lepp ko kon du ko xam mom moy xamale kon yalla da len di yeddale kon yow muhammad wax len nelen ndax da ngeen di xamal yalla li nek ci seen biir li nek ci seen xol ndax yalla ngeen koy xamal dedet ko bu yalla ngeen koy xamal ndax yalla xam nako mom moko fa def wallahu ta yalla ya'lamu khamna ma fi samawati la nek ci asmanu jurom ñaar ma fi lar al nek ci suuf jurom ñaar yalla mu maggi mi ta kawé koku mo xam mbiru jam ñepp amu dara luy neub ci mom mo xam ci kaw asman la mo xam ci suuf la wallahu yalla bi kulli shay'in ci lepp leuf alimun aji xam la ko yalla lepp la xam yalla ku yaatu xam xam la kuy fuglu lepp la dara tegge ko wul ci xam xamam bi lepp la xam la ya'jubu anhu
mithqala sharatin wala asqaru min dhalika wala akbar mom ruccu ko mom yalla ci xam xamam ba lu toll ni pep zarra zarra ñu moy lu gëna ndaw ci lool bo doon xaj dara ba ci la ci gëna ndaw nga mëna to ko xaj amna dañ xanan zarra la tura bil ayn al mujarrad duñ ko gis ak beutu neen appare rek lañ koy mëna gisé atom lako tubab di wax lu ko gëna mag wala lu ko gëna ndaw dara reccul xam xamu yalla bi kon yalla lepp la xam kon yalla mom ndax mom ngeen di xamal ne iman mi ngi ci ndax yalla mom ngeen koy xamal mun yamunu na ñi ngi ñaax alayka ci yow annaka li fi nek kay aslamo jebulu nañ mo ñi ngi ñew naan la jebulu nañ dug nañ ci l'islam dug nañ ci l'islam ñun gëm nañ naan gëm nañ han ñi ngi lay tuddal sen l'islam gi diko wax rek yow muhammad ngir di la ci ñaax ñaax moy defal nit ki ba pare diko ko wax ngir bëgg nga sant leen ci bëgg nga tag leen ci khul yow waxal yow muhammad ne la tamunu bu len ñax alay ci man islamukum sen islam gi dug ngeen dug ci islam man kay lool du man ngeen ko defal lool sen bop ngeen ko defal dug ngeen dug ci islam koku defalu len mako sen bop ngeen ko defal ndax la cey njeriñ ci yeen lay delu ci wat man dug ngeen dug ci islam man yokuma dara waye yene ci jeriñu waye man muhammad jeriñu ma ci kon khul waxal la tamunu bu len ñax alay ci man islamukum sen islam bal li fi nek kay Allah ya Allah yamunu moy ñax aleikum ci yeen an hadaakum bam leen jubale lil iman jeem ci gem yalla yeen ke yalla kay mo leen wara wax lim leen def waye yeen war leen fe nek di wax naan defal nañ leena nga deful leen ma dara deful leen yalla dara yeen yalla leen defal yalla mi leen may ak gindeeku ba ngeen ñew dug ci l'islam denga kon yalla mo leen wara ñax mo leen wara waxal lim leen def ba may gim leen may ngeen gindeeku jeem ci iman tam saxal len ci in kuntum bu ngeen nekké sarikhina di way deugal fekke li ngeen di wote wo dug ngeen dug ci islam fekke deug la kon war ngeen gëm ne yeen waru leena wax lu ngeen defal yalla wala lu ngeen defal yenen tibi way yalla mo wara wax yeen lim len defal de nga fekke wote ngeen di wote wo iman deug la kon boba war ngeen gëm ne kon yalla mo len wara ñaax mun inna allaha naka yalla ya'lamu khamna ghayba as-samawati moy fadru asaman yi wal ardi ak suuf am la neub ci kaw asaman ak la neub ci bir suuf neena lepp yalla xamna ko yalla xamna li fadru gis yi ci asaman ak la fadru gis yi ci suuf waw lebeut meunta gis ci suuf ak lebeut meunta gis ci kaw neena lepp yalla xamna ko kon wallahu yalla basirun aji gis la bima ta'maluna ci li ngeen di def kon yalla mi ngi jakarlo jeffi jam yi nga xam dara ne boko ci ko mo fay gis nga yalla mi ngi bam war rek ndax da melni ñom dañ doon jema xamal yalla ne ko gem nañ yalla nak leen wonne mom dara ne buul ci mom xam xama ngi dajé ci mom mi ngi tambalé ci mom mi ngi yam ci mom bu defé loolu leen di saxalal mota da naka melni kuy bam war wax ji ndax li mi wax da melni waxon nako fele wa nafa wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wallahu bi kulli shay'in alim muñu wani inna la ya'lamu ghayba as-samawati wal ardi kon yalla mo xam li faddu gisi ci asaman ak li faddu gisi ci suuf wallahu yalla basirun aji gis la bima ta'maluna ci li ngeen di jëf kon yalla ngi jakarlo ak jëfi jam ñi nga xam ne dara neub wu ko ci kon yalla mi ngi baamu wat di len xamal xam xamam ci mbolem way nekk yi yalla ma am li nekk lepp xam xamu yalla tegge ko ci ak peg gi yalla peg ci xam xamam mbolem minde fi ngir xamal len yalla deena bëgg xamal ne mom xam xamam lu yaatu la te xam xamam lu lambal la xam nga nit man a xam doom adama dana xam waye xamam du am sumuliya moy ak lambal nga xam dama am xamam day ëmb lepp du bayyi dara yalla nak mom xamam lool la am waaw li kulli saghiratin wa kabiratin lu ndaw ak lu mak lepp rek xam xam yalla dako lambal deng nga fi sirri wal alan lu neubug lu feñ yep xam xam yalla dako lambal wa zahir wal batin batay waaw lu nek lu ñuy wax ci kaw wala lu ñuy feñal ak lu ñuy wax ci suuf wala lu ñuy neub yep xam xam yalla dako lambal lu feñ ak lu neub timi lu zahir ak lu batin yep xam xam yalla dako lambal wa do adam nak dana xam li reere li kon koku xam xam amul sumuliya waye xam xam yalla mom dafa am sumuliya deng kon da melni sar bi fofu la jexé yeyit waye ci sar bi dañuy gis ne muy suratul hujurat waxon na dañ koy tuddé suratul akhlaq
diko tuddé suratul adab ay téggine wala ay jikko ndax gis nga ko ay yar rek la ci sunu borom di jangalé sar bi day orienté di jëmele ci tedd ngay jukké yi ak jëf yu bax yi ci sar bi sunu borom wona ci ñiko gëm juroomi yoon yaa alladina amanu ñoo na ci sar bi juroomi yoon te yoon bu nek rek sunu borom da ci orienté ñiko gëm ci jukko yu bax ak jukko yu rafet ak yar ak teggine xolal juroomi ñi ngi ni bu ñëk bi moy wujubu ta'ati wal inqiyad li awamirillah wa rasulihi wa adamu taqaddumi alayhi bi qawlin aw ra'yin maam sar bi amna wote gu ci ñew suñu borom wo ñi gëm leen wax ne da ngeena wara top da ngeena wara womatu ci ndigalu yalla ak yenentem li yalla diglé jaar ko ci yenente bi yenente mo lum diglé rek yalla ko diglé ngeen ko wara top te waru leena jitu yenente bi sallallahu alaihi wasallam ñu waxe yenente waru leena jitu yenente bi waru leena jitu yalla ndax yalla yenente bi la yabal waru leen ko jitu ci dara mo xam ci wax la mo xam ci jëf la mo xam ci gis gis la bu ñuy feñal gis gis yi yenente musa mo ro ñeuk feñal gis gisam bu ñuy wax yenente bi mo wara wax bu ñuy jëf yenente bi mo wara jëf mbaabu mu joxe ndigal kon war ko ci tu mun ya alladheena amanu la taqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi kon moy ay bu bisar bi bu ñaarel ba yalla wona julit ñi xamal le ne ihtiramur rasul wa ta'zimu sha'nihi dafa war moy war mal ndawli magal mbiram dafa war ndax mom laysa ka'amati nas yamut ak ñepp yamut ak ñepp kon dañ ko wara war mal magal mbiram moy kilifa gi mun ya alladheena amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi kon bu len yeketti sen kaddu ci kaw kaddo ñettel bi sunu borom mi ngi o ñi gem ne buñu deggete ab xabar nan ko saxlu leerlu ko bam wir bala ñi japp ma ñuy bayyi waye buñu deggitel rek ne da muna wujubu tathabbutu min al aqbar sunu borom ya alladheena amanu in ja'akum fasiqun binabayin fatabayyanu kon yeen ni gem yalla kacior bu len indilé ab xabar ngén ko lér ba bu ñentel bi moy yalla téré na ñi gem wona len ba bañ wuy ko mu téré len sukhriya bin nasi annahyu an sukhriyati bin nasi moy di ré aw nit di xép aw nit yalla téré na ko ñi gem ni yalla dina amnu la yaskhar khawmun min khawmin asa an yakunu khairan minhum kon ñi gem buñu ré aw nit amana ñi ré ño leen gën waaw te lol nak mom retane mom jamono jiru bari la moy xeb nit waaw man doomu diw la diw mi nga xamne diw gi diway bayam bayam nangam la don def xeb yoy rek la ni wax waaw bayam nangam la won waaw bayam fi la nekkon di def nangam kon lol ay xebal la yoy yalla ayene ko ñi gem ndax baxut day jur ak mbagnel ak nono ci digeunte julit ñi bu juro mel bi nak su borom o ñi gem bañ wuy ko mu ay len tajassus moy ansa secret wu moy luññati di luññati miru nit top ko diko gëstu ak jëw ak ñaaw ñort yépp suñu borom ayena ko ñi gëm ne yo ya alladheena amanu istanibu kaseeran min azanni inna ba'da zanni ismun ana wala tajassasu wala yaqtab ba'dukum ba'dan kon yi sar bi lambo nako ci ay wote yo xamne suñu borom dafa wo ñi gëm ba pare dal di len jox ay ndigal yenn yi mu dal di len téré kon suratul hujurat ngi nonu fofu la yam lu ci djub ci katanu yalla la bax lu ci gatt ñak gatt xam xam lu ci deung gatt xam xam la ñak fasa yalla nako yalla barkel bu defé ñam fofu bu ëlëk ñew dal di jallat ci ben inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.